salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diina 4 TV ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar di leen ñaanal bu baax jàmm di ko ñaanal suñu bopp yàlla defal ko ñëpp ci barke alxuraanul karim ñu ñëw tey ci tomb boo xam ne dina am solo lool ndax mel na ni sonal na nit ñu baree bari ba tax ñu koy wax lu bari buñ ci jugee nag doogay ñëw ci tabia ñeenti nit rek wala ñetti nit ñeneen ñi si des xaar ba beneen yoon bu ko defee li ñu war a ñëw tey nag dina ci bokk mooy lu jëm ci wàllu rab mooy li ñu tuddee àndandoo moo xam bu dee jigéen mu naan faru rab wala bu dee góor ñu ne ndaw si rab waaye lu mu ci mën a doon rek li ñuy bëgg a indi mooy loo xam ne su ko nit ki jëfandikoo dina ci mën a am saafara bu baax a baax ndax mel na ni ndeysaan sonal nañu baree bari parce que bu dee ci ñenn ci góor ñi am na ñoo xam daf leen di tee am soxna ba pare nag di tax ñuy foowe seen bopp di def li ñuy tuddee masturbation ba egg foo xam ne dinañu néew kàttan bu ñu tolloo ci sëy ngeen bal ma ci wax ji waaye it am na ñoo xam daf leen di yóbbe sax ndeysaan alal lu ñu am dafay tasaaroo bu dee ci soxna yi tamit noonu la demee am na ñoo xam ne daf leen di yóbbe daanaka duñu soxla sax benn yoon seen borom kër wala ci ñoo xam ne daf leen di xiirtal waxtu nekk ñuy bëgg di mooy ku ci nekk nam lay dikkee am na ci sax ñoo xam ne daf leen di def daanaka bopp buy metti waxtu tàkkusaan wu nekk jëm timis waaye lu mën a xew rek daal comme yàlla wax na ci alquranul karim ne wàccal naa leen saafara ci biir alquran kon baax na doomi aadama bu nekk di dellu ci alquranul karim ngir di mën a am saafara ndax àdduna bi yi fi nekk tey lor nit di ko faagaagal dafa bari ndax ñun kat mel na ni jiituwuñ ñun doomi aadama ci kaw suuf ay jinne la fi yàlla jiitaloon te seen digganteem ak doomi aadama mel na ni wax nañ ne day toll ci ay 2 junni at wala xëy na daal yàlla xam waaye daal ñoo fi jiitu woon ñooñu nag seeni jeexit ba léegi ñu ngi fi am doole di yàq ba léegi kon yàlla wàcceel nañu loo xam ne mën nañ cee jaare di saafarawu ci ñoom loolu kon baax na ñu ci dellu bu ko defee boo demee ci alxuraanul karim yow mi nga xam ne rab daf laa sonal ak num la mën a sonalee baax na daal ngay jëfandikoo saar wi ñuy wax lam yàkku ni mooy surat numéro 98 saar la woo xam ne yàlla dafa dogal mu doon ci saar yi nga xam ne li ñuy tudde jinne ak nitu guddi dañ ko ragalin bu jéggi dayo loolu mooy li nga xam ne moom moo wér waaye sax bokk na ci li muy def mën na la dimbale tamit ci wàllu cat kon bu ko defee daal da ngay jël lam yàkku ni mooy suratu Bayyina boo ne bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin maanaam nga jàng nga bind fatiha ba mu jeex nga teg ci nga daal di ci teg nag tàmbale saar wi lam yakuni alladina kafaru min ahlil kitaabi wal musrikina munfakina xata tatiyahumul bayyina am nga benn aaya nga daal di dugal ayatul kursi juróom-ñaari yoon laxat jaakum juróom-ñaari yoon nga teg ci rasulun min allahi yatlu suhufan mutahhara am nga ñaareelu aaya nga dugalaat ayatul kursi juróom-ñaari yoon laxat jaakum juróom-ñaari yoon noonu nga koy toppee ba saar wi jeex tàkk ci zalika liman xashiya rabbahu mu nekk juróom-ñetti aaya léegi nag soo noppee nga daal di wut sungufu xay def ko ci saafara si di ko sangoo limu juróom-ñeenti fan lii daal baax na ci lu lay dimbali ci rab baax na tamit ci loo xam ne dafay seetal aw yaram ba tey it soo ko mënta bind mën nga koo jëfandikoo waaye nag bu boobaa yoon wi day soppiku mooy soo koy def
da ngay su fekkee bindoo ko nga xam ne weneen yoon nga koy jëfandikoo wi may bëgg a wax nii ngay def da ngay jël lam yakku ni tàmbali jàng fatiha juróom-ñaari yoon jàng aaya lam yakku ni bu njëkk bi juróom-ñaari yoon teg ci aayatul kursi juróom-ñaari yoon teg ci laxat jaakum juróom-ñaari yoon noonu nga koy toppee ba mu jeex aaya boo jot juróom-ñaari yoon laxat jaakum ak aayatul kursi bu ci nekk juróom-ñaari yoon mën nga koo def wérdu noonu loolu tamit dina dàq maanaam rab ci yow comme niñ ko waxee kon ngeen bàyyi ko xel incha allah li ci des nag ñëw ci kon tabian yi nga xam ne moom moo fi nekkoon bu ko defee xam naa ku ci mel ni Cheikh Soda wala Yacine wala ñeneen ñi si topp rek bu ko defee nag dañuy njëkk a jël rek tabian Soda mii kat tabian bi moom Soda caw tabian bi dafa nekk hawa yu maanaam ngelaw la étoile bi nag nekk zoxratu bu ko defee moom Soda mii nag xam naa mun naa doon nit ku siiw lool waaye nag ku sonn lool ci cat waaye nag daal su ma nee di saraxe tàndarma ci limub 18 maanaam moo xam 18 kilos lay am wala 18 libre wala 18 doom wala 18 genn wàll libre waaye daal na jël chiffre 18 mën na it jël chiffre 14 mën na it jël chiffre 9 lu muy saraxe ci tàndarma rek mu tànn chiffre yooyu mën na it di faral di saraxe perkaal loolu baax na ci moom mën na it di saraxe kaamilu alxuraan baax na ci moom mu xamee ko noonu incha allah bu soobee yàlla bu ko defee rek li ci dolli ko mooy mu xam ne kon tabixam étoilam boobu laa bëgg wax de dimanche dafay génn 8 heures yàlla na yàlla jégal bu demee dafay dellu si 3 heures lundi nag moom dafay génn midi benn yoon boobu lay génn mardi dafay génn 9 heures bu demee dafay dellu si incha allahu taala 16 heures mercredi nag moom day génn incha allah ndem soom ne yàlla 1 heure benn yoon boobu lay génn jeudi mu ngi génn 10 heures bu demee dafay dellu si 17 heures vendredi mu ngi génn 7 heures bu demee dafay dellu si ndem soom na yàlla borom bi subhanahu wa taala 14 heures bu ko defee samedi mu génn 11 heures bu demee dafay dellu si 18 heures kon moo ngoog nga teg ci nag Yacine moom naari yu la tabian bi naari yu la Yacine Ndiaye tabian bi naari yu la étoile bi nag nekk mariix waaye nag moom fi mu taxawee moom dafa doy waar lool dafa taxaw ci juróom-benneelu position ba pare lëndëm këris sax moo tax daal mel na ni dund gi xaw naa metti fi mu ne ak jafe-jafe yu bari waaye nag yàlla bari na sutura booye woo daal alhamdulilah fonk sarax lu jëm ci mburu wala lu jëm ci sondel wala nakka dugub wala nakk ceeb bu mu ci mën a doon wala sax nga daal di fonk laax ci sarax wala sax nga fonk beñe wala nga fonk mbiskit yii yëpp ma jot a wax daal loo ci mën di ko saraxe baax na ci yow waaye nag mburu moom da cee gën a baaxate ak laax nga xamee ko noonu incha allahu taala ndem soob na yàlla Yacine boo defee nag sa étoile boobu di mariix nga xam ne moom daal lëndëm ndeysaan dafay génn dimanche mu ngi génn ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 1 heure benn boobu lay génn altine nag moom 10 heures lay génn bu demee mu ngi dellu si 17 heures talaata 7 heures lay génn bu demee dafay dellu si ndem soob na yàlla 14 heures àllarba mu ngi génn 11 heures bu demee day dellu si 18 heures alxames 8 heures lay génn bu demee dafay dellu si ndem soob na yàlla 3 heures aljuma nag moom mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn samedi mu ngi taxaw incha allah 9 heures bu demee dafay dellu si ndem soob na yàlla 4 heures nga xame ko noonu kon nag mu daal di ciy topp tamit cheikh mii nag moom tabiam maa iyu la maanaam ndox la waaye nag étoile am mariix la nga gis ne kon mokkee sax ñoo bokk étoile la taxul ñu bokk tabian bi moom ndox la étoile am mariix la ba noppi nag moom mu ngi taxaw ci juróom-ñaareelu position ñi seen tabian doon ndox bu ko defee moom lu muy saraxe rek mu tànn ci chiffre 7 moo gën lu muy saraxe rek bu dee suukar juróom-ñaari kilo baax na bu dee pomme juróom-ñaari kilo wala juróom-ñaari doom baax na waaye pomme bi nag rouge bi moo gën mu moytu vert bi pomme vert bu dee tamit diwlin
moo xam juróom-ñaari walaat la wala juróom-ñaari litre la waaye daal na tànn chiffre 7 bu dee suukar it ni ma ko waxee noonu la koy defee bu dee guro it mu tànn chiffre 7 bi loolu daal yii ma jot a wax yëpp bu ko dee saraxe dina ko dimbali ci situation bi fi mu toll te metti lool yàlla mën na ko décanter situation bi bu ko defee étoile bi 1h dimanche 1h lay génn benn yoon boobu altine 10h bu demee day dellu si 17h mardi 7h bu demee day dellu si 14h mercredi 11h bu demee day dellu si 18h jeudi 8h bu demee day dellu si ndem soom na yàlla 15h vendredi lay génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn samedi 9h lay génn bu demee day dellu si 16h kon moo ngi noonu mu xamee ko noonu te góorgóorloo ci noonu incha allahu taala yàlla bëri na sutura te dafay nekk ngir dimbali jaamam yi kon ñu taxaw foofu rek incha allah ba ca kanam a kanam ñu ñëw ci ñi si topp